assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di santaat Boroom bi tabaaraka wa ta'ala di ko dimbandikoo ci dellusiwaat suñu waxtaanu fajar ñu ciy jàng ak yéen téere bi di al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li abi Muhammadin Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki rahimahullah. tey mooy suñu ñeent fukkeelu jotaay ak ñeent ba wara yàgg ci mujjantalu masala mi lu aju ci saxal loxo ñeel sunu Boroom jalla wa ala. ñaan Boroom bi tabaaraka wa ta'ala mu wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas ak sunuy wax ak sunuy jëf wërsëgal ñu ak dëggal ak nangu. mbokk yi dañuy yeggal rek fa ñu yemoon démb te moo di tontu ñi nga xam ne dañuy weddi melakaani bi moo xam al-Jahmiyya la moo xam al-Mu'tazila di wax ne loolu bu amee rek dañuy tuddee ta'addudul qudama day am. moo tax seen dalil bi gën a dëgër ñu ci sukkandiku mooy dalilu hululil hawadith ay sos mbir yoo xam ne yu am la yu door am nekk yu ñu sàkk. loolu ci lañu sukkandiku ba mboolem melakaan yàlla dañ koy dàqal yàlla ndax bu amee rek dañuy mel ne bu ñu wax ne yàlla daa yor melakaan loolu li muy tekki mooy dafa am lu sosul lu xew ci moom te yàlla amul fenn fu mu tàmbalee. kon ay melakaan mënu koo am ndax melakaan koy am rek la muy tekki mooy amoo ko woon ba ci yàgg nga am ko. waaw yoroo woon melakaan yow boo defee nangam rek door a fàggu melakaan woowu loolu nag nekkul sax comme niñ ko waxee woon démb. moo am beneen kuréel boo xam ne itam moom itam dañuy dàq melakaani sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala di saxal yenn yi di dàq yenn yi lu mel ne al-Asha'ira ak ñi nga xam ne dañoo jaar ci aw yoon ci seeni yoon lu mel ne al-Kullaabi ak ñu mel noonu nga xam ne dañuy dàq leen ci melakaani yi di saxal yenn mel ne al-Asha'ira rawatina al-Asha'ira nga xam ne ñoom melakaani yàlla yi juróom-ñaar yooyu lañ ci saxal. dëgg boo ko xoolee muy dégg ak gis ak kàttan ak nammeel ak xam-xam ak li nga xam ne si nii moo di wax loolu kenn xamul mooy lan. suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala daal bu dee am moom taxul ñuy wax moom amug yàlla moom saxal nañ ko waaye kàttan ak nammeel ak dégg ak gis ak wax ak li nga xam ne si nii moo di xam-xam kooku yooyu dañuy soxalal sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala. yàlla daal am na kàttan moom am na ak nammeel itam am na ak dégg am na ak gis day wax am na xam-xam. loolu daal boo ko booleeg am gi ñu wax gi ñu wax ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala ko am la yi ca des yépp soo xoolee day nekk melakaan
mooy as-sifaat al-ma'nawiyya mooy yooya bu fekkee da nga ko melal jëmm ja mooy bu nekkee aji dégg di aji gis di aji am nameel di aji am kàttan di aji wax di aji xam waaw su ko defee yooyu boo ko boolee yooyu la ñuy saxalal yàlla moo tax yeneen melakaan yi ci des moom soo xoolee melakaan yi nga xam ne mooy as-sifaat al-xabariyya yooyu moom rawatina mutaaxir al-ashaa'ira ñoom dañ koy dàq bokk ci yooyu mooy loxo firee ko li nga xam ne moo di aw melakaan ñeel suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala dañ koy dàq gi su ma nee dañ koy dàq nag mooy dañ koo taawil firee ko firin wu bokkut ak firinu as-salaf tamay wax ne kàttanug yàlla lay tekki wala xéewalug yàlla lay tekki loolu al-Bayhaqi boo demee ci al-asmaa wa sifaat noonu la ko firee wax ne ahlu nazar loolu lañ wax ci ne kàttan ak xéewal lay tekki di wax ne Musa yegg ci ne yegg na ci bay jéem a tontu ahlu sunna di wax ne suñu waxee ne xéewal lay tekki ñooy wax ne maanaam kon damuy tekki mooy suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala amul lenn gaa Aadama amul lenn lu mu gën a Iblis ndax suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala daa wax ne qaala maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu bi yaday loola tere nga sujjóotal loo xam ne ci sama loxo ci laa ko sàkk kon Aadama bokk na ci lim gën a Iblis mooy yàlla da ko sàkk ci loxo boppam jalla wa ala mu ne loola terewu ko firi xéewal ndax même buñ ko firi xéewal tekkiwul ci ne Aadama amul tekkiwul ci ne yàlla Aadama daa amut ngëneel ci Iblis ndax xéewal ak suñu Boroom tabaaraka wa ta'aala ak kàttanam googu am na lu ci Aadama jagoo loo xam ne Iblis jagoowu ko la ko firee moom waaye laa shakk ci ne loolu njuumte la alayhi rahmatullahi rabbil alamin njuumte la ci moom njuumte la ci yeneen borom xam-xam yi ci des itam nag parce que bu fekkee firee nañ ko kàttan rek ak xéewal rek loolu la muy tekki mooy mun na ci cosaan la cosaanu kàttan ak cosaanu xéewal mooy Iblis ak Adama ñoo ci bokk yam amu ci kenn ku yàlla bindul ci kàttanam ak ci xéewalam la shakka ci ne ñooña lañ leen njëkk a tontu ci buntu boobu dañuy wax ne ñoom ñiy wax loolu saxalal nañ yàlla dégg saxalal nañ yàlla gis saxalal nañ yàlla li nga xam ne moo di wax saxalal nañ yàlla li nga xam ne moo di xam-xam waaw lu tax ñu saxalal yàlla yee melakaan xanaa mindeef amul dégg amul gis amul melakaan wax mindeef day dégg day wax day gis mindeef moo gis wala mindeef doomu aadama yi dañuy dégg di gis di wax te am xam-xam itam xanaa kon doolu nural yàlla ak mindeef seeni tontu mooy lan nahnu nuthbitu hadhihi as-sifat ala wajhin la yumathilu sifat al-makhluqin min as-sam'i wal-basari wal-kalami wal-ilmi nahnu nuthbitu hadhihi as-sifat lillahi jalla wa ala wajhin la yumathilu sifat al-makhluqin min as-sam'i wal-basari wal-kalami wal-ilmi dégg ak gis ak wax ak xam-xam dañ koy saxalal yàlla ci anam goo xam ne du yamook li nga xam ne si nii mooy melakaani mindeef yi te mooy seenu dégg ak seenu gis ak seenu wax ak seenu xam-xam ñu ne leen qul fi al-qawlu fi ba'd as-sifat kal-qawli fi ba'diha al-akhar li nga wax ci melakaan yi wax ko ci yeneen melakaan yi ca des loolu jar a bàyyi xel la waaw li nga wax ci melakaan yi wax ko ci yeneen melakaan yi ca des sunu Boroom wax ko ci melakaanu loxo waaw wax ko ci melakaanu loxo dañuy saxalal yàlla kon dañ koy saxalal loxo ci anam goo xam ne du niroog loxo mbindeef yi mu jeex kese amaatu leneen maanaam amul lenn loo xam ne bu ko xoolee ci melakaan wala muy saxal du ko gis ci melakaan bi su fekkee daa wax ne loxo kat buñ ko waxee day aajowoo ay ci rek ay li nga xam ne moo di ay suux ak ay ñaq ak ay deret ak yu mel noonu ñu ne la yow kon dégg itam buñ ko waxee day aajowoo kon leneen ci doomu aadama comme ni mu nekkee ci doomu aadama buñ ne doomu aadama moom buy dégg rek saa suñ waxee ne day dégg rek la muy tekk mooy am na nopp yu muy déggee te nopp yooyu am na nangam mooy tax doomu aadama mën a dégg te loolu boo lañ ko waxee duñ wax mukk ci ne loolu nag déedéet nag yàlla day dégg waaye nag comme ni muy déggee duñ ko saxalal nopp ak ya ca aju ak la nekk ca nopp loolu ñuy wax ci dégg gi rek loolu mën nañ ko wax ci li nga xam ne seen yi moo di loxo bi loolu kon lu jar a bàyyi xel la
kon bu fekkee mën ngaa saxalal sunu borom tabaraka wa taala ak dégg ak gis ak xam-xam ak wax ci anam goo xamee ne si nii du nuroog li nga xam ne mooy melakaani mbindeef bi ci seenu dégg ak seeni wax ak seenu gis ak seen xam-xam wax dëgg yàlla war ngaa mën a saxalal yàlla loxo boo xamee ne du yemook loxo mbindeef yi man nga ko war comme ni nga ko war a mën a saxalal comme ni nga ko war a mën a saxalal ak yemoo war ko mën a saxalal ak dikk gu muy dikk war ko mën a saxalal ak xikma ak xirañteef goo xam ne du yemook mbindeef yi jeex na takk waaw ndax lépp loo xamee ne yaa ngi koy xalaat ci melakaan wére mi ngi ci melakaan wi lépp loo xamee ne dañuy wax ne xel moo tax ñu saxal ko parce que dañoo wax ne ca melakaan yële dees koy mën a saxal parce que xel munta nangu ci ne xel nanguwul ci ne boroom du ko melakaanoo maanaam ku moom xel nanguwul ci ne ku moom lépp sàkk lépp doo melakaanoo dégg doo melakaanoo gis doo melakaanoo xam-xam doo melakaanoo wax loo xel nanguwu ko waaye xel ndax nangu na maanaam ku yor melakaan yooyee mu wax ne am naa kàttan lool wax ne am naa loxo bu may defee di dindi ndax xel nangu na di ko weddi ndax xel nangu na buur boo xamee ne yaa am lépp moom lépp xam lépp am kàttan ci lépp saxalal sa bopp ab loxo xel nangu na di weddi loolu xel kay nangu na loolu xel nangu na ci ne ku am kàttan man lépp nangu na ci ne war naa mën a am loxo bu muy defee di dindi kon damaa jëlale texte mais xel sax da ko nangu kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax buñ la waxee ci ne buñ saxalalee yàlla loxo dañ koy nuróoleeg mbindeef loolu ñuy daw moom moo nekkaat ci dégg ak gis ak wax rek ak xam-xam kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax kon loolu mooy tontu ci li njëkk ci loo xam ne des na leen ci tontu beneen ba ca desaat moo di firé googu ñu firé xéewal loxo xéewal ak kàttan loolu du lu wér parce que dañ doon li tax ñu firé ko xéewal ak kàttan ñenn ñi di wax ne xéewal lay tekk ñenn ñi firé de kàttan mooy dañoo bañ a nuuru la yàlla ak di ko moroomal loolu ñu doon daw moom ba dañ cee tàbbi parce que lu tax maanaam ñoom dañoo jàpp ne loxo maanaam ñoom bi am mooy biñ ci xam rek seen xel yi loxo mooy bi mu dee fi am nii rek nga xam ne deret la ko composé mooy deret ak i suux ak li nga xamee ne moo di ab der loolu mooy loxo biñ xam ginnaaw loxo xamuñ ci beneen budul booba jàpp ne kon buñ ko saxalale yàlla boobu lañ koy saxalal jar bàyyi xel la taxayalu al-yad al-ma'lufa inda al-bashar taxayalu al-yad al-mawsufa inda al-bashar aw al-mawjuda inda al-bashar faxaafu ida athbatu lillahi azza wa jalla al-yad an takuna mithlaha tilka al-yad al-mawjuda fi adhanihim al-mawjuda inda al-bashar wa hadha aynu at-tashbih bi nafsi loolu mooy nurale yàlla carrément sax parce que bu ne loxo rek sa xel na yar ci loxo yi ñu def am xanaa gëmoo ne yàlla laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir moo tax Ibn al-Qayyim ci as-Sawa'iq loolu lay faral di wax saa soo na réer ci buntu melakaani yàlla ak i turam rek dellul ci laaya jooju yàlla amul lenn lu mel ne moom jalla wa ala kon loxo ñoom biñ ci xalaat moom dong da amut loxo biñ ci xalaat moom dong da amut am na yeneen yu am kon dañoo tàbbi ci nuróole dëggan ba noppi door a tàbbi ci ak neenal musiba la jara bàyyi xel kon borom bi tabaaraka wa taala moo saxalal boppam ci ne am na ñaari yoxo ci jëmmam jalla wa ala qaala maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu bi yaday lu la teree sujjóotal lu la teree nga sujjóot loo xam ne sama ñaari yoxo ci laa ko sàkk loolu kon jar na bàyyi xel bu baax a baax beneen bi mooy su fekkee dañoo wax ne loxo kàttan lay firi ak xéewal waaw loolu làkku arab ak xel ak teggiinu wax ji daf ko munta nangu loolu jar na bàyyi xel baax a baax parce que dañoo borom bi di wax ne bal yadaahu mabsuutataani ñaari yoxoom dañ koo tàllal sax na ci alxuraan sunna ci ne yàlla ñaari yoxo la am waaw ndax kàttanug yàlla ak xéewalam ci ñaar keese la yam te borom bi wax ne boo leen nekkoon di takk maanaam di lim xéewalu suñu borom tabaaraka wa taala doo leen ko mën a takk yàlla moo ko wax xéewalu yàlla kenn mënu koo takk kàttanug yàlla itam kenn mënu koo takk
lan moo tax nga bëgg wax ne loxo li muy tekki mooy firi xéewal lay tekki ak kàttan su fekkee da nga wax loolu lay tekki kon da ngaa bëgg a yemale xéewalu yàlla ak kàttanam ci ñaari kese ne yàlla ñaari kàttan rek la am ñaari xéewal yekk rek la am ni ko Ibnul Qayyim waxee ci as-Sawaa'iq ñaari kàttan yooyu ak ñaari xéewal yooyu yan la yàlla moo saxalal boppam ci ne ñaari yoxo la am du benn loxo ndax xel nangu na ci ne maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya ñu firee ko bi ni'matiyya aw bi qudratiyya sama ñaari kàttan ak sama ñaari xéewal loolu xel nanguwu ko loolu làkku arab da koo nanguwut lu jar a bàyyi xel la ndax sunu Boroom wa ta'aala kàttanam lépp la dafa yaatu lool waaw benn kàttan la am boo xam dafa yaatu lool waaw nga xam ne dafa làmboo mboolem mbindeef yi inna allaha ala kulli shay'in qadir kàttan googu yaatu na ci kàttan gi day dem ci bari kàttan li ci lépp maanaam benn kàttan la waaye boo xoolee fa muy dugg daa bari lool wala ñu ne ak kàttan la gu nekk ci moom goo xamee ne dafa limu la goo xam ne mënoo koo tënk rek ci ñaar mënoo koo tënk ci ñaar kese ñaar yooyu day aajowoo nga wax ko bu fekkee yàlla dafa bind aadama ci ñaari kàttan yooyu yan la faaw mu aajowoo ñu cité ko yan la ñaari xéewalam yooyu mu bindee aadama yan la loolu la shakka ci ne xel nangu ko kon kàttan gi yàlla da ko def mufrad mu doon loo xam ne dafa matale inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla lépp la am kàttan kooku amul lenn lu ca génn nga bëgg a wax ne kàttan gi ñaar kese la kooku ban la gan kàttan la ban ñaari kàttan la su bëggee da nga wax ne xéewal gi benn ñaar rekk la yan ñooy ñaari xéewal yooyu kon loolu jar a bàyyi xel la loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon borom bi tabaraka wa taala kàttanam dafa yaatu ci lépp du ñaar kese kon fiiree loxo kàttan loolu la shakk ci ne arab xamu ko rawatina nag su fekkee dafa nekk ñaari yoxo yow nga bëgg koo fiiree kàttan loolu moom xameesu ko ci làkku arab kon loxo melakaan la suñu borom jalla wa ala la waaye nag naka la ko yàlla melakaanoo loolu moom kenn xameesu ko moom waaye jullit ñëpp dañoo gëm ne wala ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm luñ caa dëppoo ci ne sunu borom tabaraka wa taala ñaari yoxo la am loolu mu sàkk sama ñaari lii ma sàkk sama ñaari yoxo mu ne su ko fiiree itam xéewal comme niñ ko waxee waaw ndax jullit ñëpp dañoo dëppoo ci ne xéewalu yàlla moom yëmul ci benn dangoom kenn mënu koo lim borom bi tabaraka wa taala nee na wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha boo leen di compter boo leen nekkoon fii di jéem a lim xéewalu yàlla doo leen ko mën a takk kon xéewalu yàlla ku ko bëgg a yemale ci ñaar loolu musiba la kon firiwut li ma sàkk sama ñaari xéewal waaye li ma sàkk sama ñaari yoxo ci lay yani ci moom lay tekki loolu kon lu jar a bàyyi xel la kon loola mëneesu koo nangu kon jàpp ne aadama yàlla da ko firi ci ñaari kàttan da ko bind ci ñaari kàttan loolu moom dëgganut borom xam-xam yi dañ ci ahlu sunna dañ caa dëppoo ci loolu moom nekkul lu ñu mën a nangu loolu lu jar a bàyyi xel la kon li am daal mooy yàlla mën na lépp kàttanam googi lépp la àttan du ñaari kàttan kese lu jar a bàyyi xel la kon yàlla daa def wax inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla lépp la man def ko ba muy benn kàttan goo xam ne dafa ëmb lépp kon soo ko bëggee def ñaar nag ci ne yàlla ak kàttanam ci ñaar rekk la loolu musiba la mbokk jullit yi moo tax al imam Abul Hasan al Ash'ari mi nga xamee ne dañoo wax ne al Ash'ari moom lañ topp saxal na madhhab salaf ci buntu bi maanaam moom lam saxal mooy madhhab salaf ci buntu bi lam nekkoon daal ci set wicc wax na ci téere boobu di risalatun ila ahli saghri wa risalatun li ahli saghr ci téere ba lu mu wax ba dee suñu borom tabaraka wa taala dafa jublu ci li ma xalaqtu bi yadayya kàttan kon day mel ne aadama maanaam amul lenn lu mu ràññeekoo ci kaw iblis ndax suñu borom tabaraka wa taala mi ngi bind aadama ci kàttanam bind iblis itam ci kàttanam bal mbindeef yépp ci kàttanam ci leen bind amul kenn ku judd goo xam ne yàlla maanaam amul kenn koo xam da ngaa judd amul kenn ku judd
ci lu dul kàttanu yàlla képp ku juddu ci kàttanu yàlla ci nga juddee ak ci nammeelam kon su fekkee loxo la muy tekki mooy kàttan kon Iblis mënoon naa tontu suñu borom tabaaraka wa taala ne ko man itam ci kàttan ci ma bind comme ni nga bindee Adama ci kàttanam waaye Iblis waxul loolu suñu borom tabaaraka wa taala ndax bi yàlla waxee ne lu tax nga bañ a sujjóotal loo xam ne ci sama ñaari yoxo ci laa ko bind Iblis daa xam ci la xamee ne Adama am na lu mu ko gënee kon mooy ñaari loxo yu tedd yooyu ko suñu borom tabaaraka wa taala bindee lu jar a bàyyi xel la kon Iblis day mel ne sax boo xoolee ni mu déggee laaya ji day mel ne ñenn ñi wax ne yaa li muy tekki mooy ñaari xéewal ak ñaari kàttan day mel ne Iblis ñi mu déggee laaya ji ñoom moo gën a féete kaw seenu dégg sax mel ne al-Ash'ari ak al-Mu'tazila day mel ne Iblis moo leen ëpp xam-xam ci buntu bi ndax déggewut mukk ci ne ñaari loxo yooyu ñaari xéewal lay fi ak ñaari kàttan ndax xéewal ak kàttan moom Iblis ak Adama ñoo ci bokk yam amul kenn ku yàlla bind ci ñoom ñaar lu dul xéewale la ak ci kàttanam ci la bindi kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax bu du woon ak loola bu fekkoon Iblis yàlla da ko bind ci ñaari yoxoom comme ni mu bindee Adama ci ñaari yoxoom kon gan anam ci la Iblis ci la Adama gënee Iblis kon su fekkoon noonu la demee Iblis mën naa la yow ci kanam boromam ne ko ni nga ma bindee ci ñaari ni nga ko bindee ci ñaari yoxo itam man noonu nga ma bindee ci ñaari yoxo waaye déedéet kon loolu jar na bàyyi xel baax a baax waaye Iblis waxul loolu ndax xam na ne yàlla moom bindut Iblis ci ñaari yoxam kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax waaye Adama la bind ci ñaari yoxam waaye bu dee kàttan ak xéewal moom moo Adama ak Iblis ak Adama ñoo ci bokk yam loolu kon jar na bàyyi xel bu baax a baax waaye Iblis dafa rëy-rëylu suñu Boroom tabaaraka wa taala bëgg koo yedd ci rëy loom googi ne ko loo rëy nag li ma bind ci ñaari sama ñaari yoxo nag moo la féete kaw kon nag ci am xel ak ci pas-pas moom kenn mënu cee firi loxo ci li nga xam ne moo di kàttan wala xéewal kon am na beneen firi boo xam ne mooy yelloog li suñu Boroom tabaaraka wa taala wax nga xam ne mooy neenal seen firi yooyu te mooy madhab ahlu sunna wal jamaa te mooy saxalal suñu Boroom tabaaraka wa taala loxo ci anam gam yelloo gëm loolu gëm ko waaw su fekkee dañoo tere ñuy xuus ci jëmmi yàlla ji kon la shakk ci ne di ko jéem a melal moom yàlla ci suñuy xel wala ñu koy jéem a càmbar ci suñuy xel loolu moom araam gi moom moo gën a yey kon kàttan loxo bi firiwut kàttan ndax ñépp mbir yépp yàlla ci kàttanam ci la ko bindi firiwul itam xéewal ndax ñenn ñu nekk ci doomu aadama yi lu mu ci mën a doon Iblis ak ñeneen ci yam suñu Boroom tabaaraka wa taala ci xéewale leen moo tax ñu sàkk leen kon yàlla dañ koy saxalal ñaari yoxo yoo xam ne Iblis ak Adama muñ cee bokk ndax yàlla daa bind Adama ci ñoom ñaar ñooñee moo tax ma ne limaa xalaqtu bi yadayya waaye nag buñ fasee ne du ñaari xéewal du ñaari kàttan dañuy fasaale itam dina du ay cër yoo xam ne daa mel ne comme suñuy loxo nun xam ne day am ay suux am deret am yàpp comme suñ loxo yi ni mel am derag ya ca aju déedéet loolu itam kenn du ko saxalal ci yàlla parce que loxo bu xamoo nu mel tam dëgganut kon li am mooy lan duñ firee loxo yi ñaari xéewal duñ ko firee ñaari cër duñ ko firee ñaari kàttan kon len rek mooy mën a am mooy lan ndax boo ko firee su fekkee da nga ko bëgg a firi li nga xamee ne si nii moo di ñaari kàttan wala ñaari xéewal loolu moom arab mënu koo nangu arab mënta nangu loolu kon lu jar a bàyyi xel la rawatina nag bu fekkee dañ ko def ñaar sama ñaari yoxo mënoo ko firee ñaari kàttan mënoo ko firee ñaari xéewal loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax mbokk ji di te am na ci ay bërëb yoo xam ne sax kenn mënut a firee loxo kàttan dëgg la kàttan loxo des na ko firee kàttan ci làkku arab loolu kenn du ko weddi wala xéewal waaye nag léeg-léeg aw tëralin ni muy ñëwee ni làkku arab nangoo loolu noonu la ñàkkee nangu itam firee loxo xéewal ak kàttan ci barab yoo xam ne mënu koo nangu rawatina mooy limaa xalaqtu bi yadayya sama ñaari yoxo foofu mënoo ko firi xéewal ak kàttan ndax boo ko firi loolu da nga bëgg a tënk xéewalu yàlla gi ak kàttanam ci ñaar kese te loolu demiwut noonu beneen bi mooy wa samaawaatu matwiyaatun bi yamini asamaan si dañ koo taxañ ci ndeyjooram foofu mënoo ko firi leneen lu dul loxo mënoo ko firi lan kàttan
kon daa ñëw ci alxuraan ak sunna ay tërëliin ay texte ci ay signification yoo xamee ne si nii kenn mënut a firi loxo boobu kàttan ak xéewal ci melakaan rek nga ko mën a firi lu jar a bàyyi xel la kon arab xamut ñu firee loxo xéewal bu fekkee dañoo def loxo yi ñaar dañ koy def muy ñaari yoxo arab bi ko firee xéewal déedéet moo tax cheikhul islam ibn Taymiyya alayhi rahmatu rabbil alamin di wax ne bu fekkee ñetti xaaj yooyu yëpp dañoo yàqu te mooy mënuñoo wax ne ñaari kàttan lay firi moom la ñaari loxo yi mënuñoo wax ne ñaari xéewal lay firi moom ñaari yoxo yi mënuñoo wax ne moom ñaari yoxo yi ñaari cër comme cëri doomu aadama lay firi kon la ca des mooy lan benn ñeenteelu xaaj ba te mooy bi wér te mooy ñu firee ko ñaari yoxo ci ne yàlla dañ koy saxalal ñaari yoxo yoo xam ne du ñaari kàttan du ñaari xéewal du ñaari cëri comme cër yi mindee fi comme niñ koy waxee loola kon jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax kon loola ñaari yoxo yoo xam ne bokkut ak loxo yi nga xam ne dañoo génn seen melakaan bokkut ak mboolem anam yi ñetti anam yooyu nga xam ne mooy jiitu woon te muy xéewal ak kàttan ak cër yi jar a bàyyi xel la te it bokk na ci la koy wane itam moo di suñu borom tabaaraka wa taala bu tuddee loxo dafa laafal jëf ji ci boppam daa wax ne lima xalaqtu bi yadayya jëf ji mooy bind bi ci lan la ko laafal mooy ci ñaari loxom maanaam jëf ji boo kan la ko laafal mooy boppam lima xalaqtu li ma bind kon jëf ji moom moo def waaye nag jëf ji lan la jalgatee lan la jéggi bi muy dem ci baat ba ca des ban araf ban matière la utiliser mooy baa la utiliser lima xalaqtu bi yadayya te loolu dañuy wax ne saa su amee rek la muy tekki mooy jëf ja lima xalaqtu bi yadayya fii boo xoolee suñ boroom tabaaraka wa taala dafa laafal jëf ji ci boppam jëf ji ci boppam ci la ko laafal lima xalaqtu li nga xam ne dama ko bind mutaaddalan bi yadayya yataadda bi baa loolu la muy tekki mooy li nga xam ne dama ko bind ci sama ñaari yoxo loolu la muy tekki mooy ak jonjoo ak taqoo bu dee bi mu nekkee ci jam'u moom kooku dafa laafal jëf ji ci loxo ba mimma amilat aydina kooku dafa taadda daf ko laafal ci jëmmi loxo bi ci bopp mimma amilat li nga xam ne suñuy loxo moo ko liggéey loolu nag la muy tekki itam mooy jëf ja loxo baa ko def jëf ja loxo baa ko def te loxo bi kan moo ko moom kan lañ koy askanele wala kan lañ koy melal mooy suñu borom tabaraka wa taala kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon jëf ji bu fekkee dafa taadda ci xarfu baa kooku dañ koy askanele ci ka ko jëf mooy fa bima kasabat aydikum wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum li nga xam ne seen loxo moo ko fàggu fa bima kasabat aydikum nga xam ne maanaam dafa taadda ci baa bima kasabat aydikum bima kasabtum liñ jublu mooy li nga xam ne yéen a ko fàggu kon jëf su fekkee dafa jalgati ci baa su boobaa dañuy laafal jëf ji ci ka ko jëf waaye dañ ko laafal melokaan wa loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax bu dee nag dafa taadda ci leneen lu dul baa mën nañu askanale jëf ji ca melokaan wa lu mel ne wala sax borom bi tabaaraka wa taala mimma amilat aydina nga xam ne foofa moom loxo bi melaw wi lay askanale jëf ji te melaw yàlla mënoo koo tàqaleeg jëmm ja jalla wa ala waaye nag su fekkee fi daa xam ne ma xalaqtu bi yadayya ci sama ñaari loxo ba noppi wax sàkk gi kooku dafa askanale jëf jëmmam ci jëmmi boppam ci la ko laafal nga xam ne dafay wane li nga xam ne moo di ak jonjoo gis nga moom la Adama wax Muusa itam wax ko Adama ne ko yow yaa ñu génne ci àjjana te it yàlla moo la sàkk ci ab loxoom Adama wax Muusa ne ko yàlla moo la bindal tawraat ci ab loxoom mooy ak jonjoo kon mbokk jullit yi jàpp naa ne loolu leer na naññi moo tax fii ndax mënees naa wax ne su dee ñi wax ne loxo kàttan lay firi ak xéewal ndax li Adama wax Muusa ne ko yow la yàlla bindal li Muusa wax Adama ne ko yow la yàlla bind ci ab loxoom ndax dañ koy firee kàttan wala xéewal de su ko firee jar a bàyyi xel la parce que loola moog Adama ñoo ci bokk yam waaye am na lu Adama jagoo ci buntu boobu te Muusa amu ko
beneen bi itam li Adama wax Muusaa ne ko yow la yàlla bindal tawraat ci ab loxoom ndax mënees na ko firee ci xéewalam ak ci kàttanam loolu ma kenn mënu ko firee yow la yàlla bindal tawraat ci ab loxoom mënoo ko firee kàttanam ak xéewalam kon tawraat ci yàlla ci xéewalam ci la ko bind ak ci kàttanam loolu am xel sax da koo nanguwut fil haqiqa xel sax da nanguwut loolu ndax loo gis ci xéewalug yàlla la ak ci kàttanam tawraat xéewalug yàlla la ak kàttanam waaye am na lu Musaa jegoo ci ñeneen ñi jegoo fa katabnaa lahu fil alwaahi noonu noo ko bindal kon tawraat bi am na ngëneel kon loolu ngëneel la kon tawraat fii nii am na fi ngëneel loo xam ne bokkut ak leneen te moo di bind gi ko yàlla bind ci ab loxoom loolu la Adama bëgg a wax Muusaa muy gëneen xéewal gu ko yàlla defal comme ni mu ko defalee Adama nga xam ne bind na ko ci loxoom waaye am na lu Muusaa am ci ngëneel te mooy bind tawraat ci ab loxoom loolu kon jar na bàyyi xel bu baax a baax comme ni yàlla bindee Adama ci kàttanam bindee fi yëpp ndiki noonu kon aajowul ñu koy wax fii moom Muusaa muy wax lii xéewalug tawraat itam ñi ci des yeneen ñi ci des yëpp ni tawraat nekk xéewal yeneen ci des yëpp noonu la nekkee xéewal kàttanam ni ko yàlla bindee ci kàttanam yi ci des itam noonu la demee maanaam kitaab boobu lay wax yi ci des yëpp bu leen yàlla bind ci kàttanam lay doon waaye nag tawraat bii ngëneel gi ci Musaa am te mooy yàlla bindal ko ndax kitaab boo ko tax xalq sax nag bokkuñ bind ko ndax du caa génne yàlla sunu borom tabaaraka taala li war a am lépp mi ngi ko bind ci xalimaam li war a am lépp wala xalima moom sunu borom tabaaraka taala ba mu sàkkee xalima ga ba noppi dana ko bindal li war a am lépp mu bind waaye nag jël xalimaam ci ab loxoom di bind loolu tawraat ci la ko def kon ngëneel loolu la Muusaa bëgg a wax la Adama bëgg a wax Muusaa la kon lu jar a bàyyi xel la kon bu dee loolu la kon Muusaa gënewut ñeneen ñi ci des lenn ndax xéewalam ak kàttan moom loola moom yeneen ñi ci des yépp noonu la ko yàlla defee rek kon tawraat moom doo ci génn bind gi ko yàlla bind ci kàttanam ci xéewale Muusaa waaye nda am leneen lu ci particularité mooy bi mu ko bindee ci kàttanam ci ab loxoom ak ci xéewalam ba noppi loola dafa nekk beneen ngëneel te mooy jël xalima gi ci ab loxo boppam di ko bind wala bindal ko loolu ci loxo boppam bokk Adama itam niki noonu bu leen yàlla bindee ci kàttanam ak ci xéewalam Adama daa am particularité bu ci nekk te mooy lan te mooy bind gi yàlla bind ci loxo boppam bu dul loolu moom bu dee kàttan ak xéewal dong la moom mbindeef yi des ñoo ci bokk yam kon bokk jullit yi lii dafa sax ci sunu borom tabaraka wa taala loxob dëggantaan te yàlla moo def yooyee Adama moo ko sàkk ci ab loxom bind tawraat ci ab loxom jonjog moom dëggantaan kon loola da lay jàngal ci ne melakaan woowu mooy loxo bi sax ci yàlla bi nga xam ne mooy ci lay jële di téye di ngëp di tàllal comme niñ ko jàngee woon kon lii mooy li desoon ci buntu bi bu suba ak jaam ñu dugg ci beneen buntu di ñaan yàlla ma defal ñu tawfiq wafaqa allahu aljami' wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sàkk te moo assalaamu aleykum wa rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko